moom mooy le côté humain de la personne, le côté mœurs de la personne, le côté doomu aadama de la personne. Sincèrement li ma fa gis neexuma, li ma fa gis am naa fa déception, li ma fa gis bu ma la waxee ni nalaw naa démb barki alxuraan ba suñu jonn yàllay tey nii moo tax ma sol samay lunettes sama bët yaa ngi xonk coy. Vraiment lañ ma tegal ci côté mœurs neexuma de te damay wax rek te yàlla tax ba ñëpp soxlaa lumière maa daw indil leen document wu Ousmane Sonko ne violé wul te ba léegi violé wul, ba léegi violé wul de. Adji Sarr Ousmane Sonko violé wu ko, mais barke alxuraan lañ ma tegal ci samay loxo ma gis ko. billahi démb dama naroon dee, dama doon dee man, dama doon xaru. Da ngeen doon dégg ni xaru naa, mais dama ne balaa maa xaru ma def sama testament ne leen ah vraiment j'ai été superbement déçu, très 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 déçu par li nga xam ni gis naa ko ñu indil ma ko ci ay mbiru Ousmane Sonko ci audio Ousmane Sonko di wax may dégg, ci vidéo Ousmane Sonko di jëf may dégg may gis.